baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. jërë ngeen jëf sunu mbokk internautes yi mbokk yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci Baol Info TV maa ngi leen di nuyu yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew mbokk yi ñu leen di nuyoo fi nga xam ne fi lañ leen baaxoo di nuyoo muy ci dëkk bu sell bi di Touba. mbokk yi xam ngeen ne élection locale yi jàll na dafa am lu bare bari loo xam ne dama ko bëgg a wax ci élection locale yi waaye du nekk tey ndax élection locale yi li ma ci bëgg a wax de manière générale dafa bëri ci Sénégal ba nga xam ne il faut ma xaarandi tuuti li ma war a wax ci élection locale yi ci commune bu Touba dafa bëri waaye il faut ma xaarandi tuuti li ma war a wax ci élection locale yi ci département bu Mbacké dafa bëri waaye il faut ma xaarandi tuuti waaye dafa am lenn rek lu ma bëgg a leeral ndax ñu bari dañ ma see interpellé ndax man bokkuma ci sénégalais yi nga xam ne dañuy fowe seen xel nekkuma tamit koo xam ne kuñ mën a manipuler la waaye bu ñu yoree site internet Baol Info yor chaîne bu tudd Baol Info TV mu nekk chaîne bi nga xam ne moom lañ gën a suivre tey ci région de Diourbel ak fu bari ci Sénégal rawatina ci diaspora bi dafay toll foo xam ne lu mu gàtt-gàtt war naa mën a indi ay leeral ngir jox worma ak respect sunu mbokk internautes yi waaye su doon man rek du ma ci yëkkati ay kàddu ndax élection locale yi ci département bu Mbacké ñëpp gis nañ tendance bi ni Yewwi Askan Wi gagné loolu même yeneen candidats yi sax am na ñu ci reconnaître loolu ma jàpp ne lu ne fàng kenn du ko jeex loolu nekkul débat Yewwi Askan Wi gagné na département bu Mbacké wala gagné wu ko vraiment warul nekk débat boo xam ne ñenn ñi war nañ see fekk ci waa Benno Bokk Yaakaar ndax tey xam ngeen ne département Mbacké 16 communes la 16 communes yi commune u Touba rek maanaam benn centre Touba rek dafay ëpp sax yeneen 14 communes yëpp te gis ngeen Yewwi Askan Wi ni mu def ci biir Touba 600 bureau de vote Benno Bokk Yaakaar li ko Yewwi Askan Wi rawee ci commune bu Touba rek ak électorat bu Touba kenn xamul nu mu toll il faut nit ñi comprendre na yeneen communes yi seen électorat bëriwul fu ci mel ni commune bu Daaru Naim si misaal boo ko xoolee ñi fa voté sax matuñu 2000 personnes ba nga xam ne matuñu 2000 personnes te électorat Touba vraiment man kon su ma déggee kuy wax naan Benno Bokk Yaakaar ñoom gagné nañ ay commune ci monde rural bi war na lañ fa rawee Yewwi war na leen a mën a fattal li leen Yewwi rawee ci commune bu Touba xam nga loolu mooy ay caaxaan te ay caaxaan baaxul fowe sam xel aussi baaxul lii nag damaa gis ne Benno Bokk Yaakaar ñoom xam nañ ne sax jëluñu première waaye damaa jàpp ne deuxième la ñuy carte wala ñuy jéem a carte troisième wala ñu bañ a jël ndaare moo tax ñuy jéem a wax ay ñoo gañee nangam pour bëgg au moins def ci xelu nit ñi naan bennookat ci département bi moom ak Yewwi dañoo dem ballottage nangam ak naam alors que amu fi dama ne Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar loolu dama ne la match amutoon ci conseil départemental bi fi mu ne nii ñu bari li ñu jàpp sax mooy Benno du jël deuxième bay jël troisième fii ci département bi tendance bi ñu bari li ñu gis wala li ñu jàpp mooy Yewwi moo nekk ci kaw deuxième bi coalition Bokk Gis-Gis wala coalition Wallu Sénégal maanaam Benno Bokk Yaakaar li tax ma ci wax mooy sunu mbokk internautes yi rek dima ci interpeller ndax am na ñoo xam ne dañuy suivre élection yi dëkkuñu Touba wala dëkkuñu ci département bi wala comprendre ñu 14 communes yëpp
yi nekk ci 16 communes la waaye 14 communes yi nekk ci monde rural bi benn centre de vote rek dafa presque dafa quadruplé presque boo xoolee wala ëpp maanaam benn centre de vote rek dafa ëpp daal maanaam 14 communes yëpp yi nekk ci monde rural bi même su doon Benno Bokk Yaakaar dafa gagné écart bu mag a mag ci monde rural bi sax gagné 14 communes yëpp te sax gagné wul 14 communes yëpp te léegi lam leen farawee sax dafa nekkul loo xam ne lu bëree bëri la par exemple tey boo demoon commune bu Daaru Nayim Benno Bokk Yaakaar ma nga fa am ay 700 quelques voix 700 Yewwi Askan fa am fa ay 77 voix léegi boo dikkee nag ci Touba ñaata bureau de vote ñoo fi am bureau de vote boo dem la ko fa Yewwi di rawee kenn xamul nu mu toll kon Benno Bokk Yaakaar man gëwuma ne dañoo xalaat sax première man dama gëm ne dañoo bëgg ñu ne leen yéen a nekk sax troisième wala tamit gëm naa ne dañoo bëgg a def ci xelu nit ñi maanaam waxuma xelu waa Touba de waaye xelu état beeg ñeneen ñi nga xamante ni ñoom demoon nañ fa wax seeni wax ak bëgg leen wax na leen xaw nañoo tolloog daal waa Yewwi daal balotage nangam ak nangam déedéet maanaam si misaal ma ngi mel ni nga naan Ousmane Sonko gañewul Ziguinchor wala nga naan Barthélémy Dias gañewul Abdoulaye Diouf Sarr noonu la mel waaw Yewwi Askan Wi moom wax dëgg yàlla tendance yi li mu joxe yépp journaliste yu sérieux yépp wax nañ ne Yewwi moo jël conseil départemental bi même docteur Ablaye Niane muy koo xam ne ku ma naw la moom aussi wax na ne tendance bi li mu wane Serigne Fallou Mbacké bu Yewwi Askan Wi moo gagné conseil départemental bi léegi lii laa ne woon dinaa ko leeralu ma ko nag ngir man damaa gis ñoom lu ñuy wax ma jiitoon déedéet su doon man ak man duma ci wax ndax man du lu ma jóg wax bokkuma si ñuy fowe seen xel Benno Bokk Yaakaar ñoom su dee dañu leen a gagné comme niñ leen ko doon defee ci Touba ndax askanu Touba yàlla suñ borom ci dogal la moo dogal askan wi jubluwuñu Macky Sall askanu Touba ñu ëpp ci askan wi jubluwuñu Macky Sall te li noppal doomu aadama mooy nangu dogalub yàlla suñ borom te yàlla moo dogal ñu ëpp ci askanu Touba ci wàllum politique ànduñu ak Macky Sall fii dama leen a yàgg wax na leen Yewwi Askan Wi dañu am benn ndëgërlaay ci département bu Mbacké rawatina Touba gars yi weddi ma yàgg naa leen wax ne leen Ousmane Sonko dafa am ndëgërlaay nit ñi dañ ko bàyyi xel ci Touba gars yi bu may wax duñ ma dégg mais fii ci Touba ñu bari voté nañ mais am na ñoo xam ne da ngay dégg ñu ne la Ousmane Sonko lañ voteel parfois am na ñoo xam ne dañu wax sax Yewwi Askan Wi lañu voté mais dañu naan Ousmane Sonko lañ voteel ñi ne la Serigne Fallou Mbacké lañu voteel kon Benno Bokk Yaakaar yéen sax am na ñoo xam ne ay leaderu Benno Bokk Yaakaar man ci li ma jàpp ñoo ngi naan waaw Matar nangam ak nangam di ko jege ka bàyyi alors que au fond bëgguñu Matar au fond bëgguñu sax victoire Matar Diop man gëm naa loolu gëm naa ne am na ñu doon battre campagne ci wetu Matar Diop wala am ñu doon battre campagne ci commune bu Touba ci bannière di battre campagne naan Benno Bokk Yaakaar te au fond li ñuy def gëmuñu ko wala ñoo ngi doon joxe vote sanction ci suuf man bokk naa si ñi gëm loolu waaye loolu dinaa ci dellu siwaat jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm li nga xam ne nag moom mooy tribunal ma ngi ci résultat yi xam naa ne yàggatul dinañ génnee li nga xamante ni tey moom mooy résultat yi ndax ci communes yi tribunal liggéey na ci département bu Mbacké moom moo ci des ci centre de vote ci bureau de vote yi yàggatul dara résultat yi dina leer ci bëtu ñëpp jërë ngeen jëf jàmm ak jàmm. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.